dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waaye nag gis nga sama morceau bi nag ma bindee sama papa ji nga xam ne lu ma nekk mu nekk ku ko laal ma bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane ku toroxal fas mu revendiqué taxaw ni la jàkk bul dem wàccoogal liggéey wute ngi ci fas bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waay la ba li fas taxu la fas a raw raw nga ca kanam ku la seenu ca gannaaw moo ca xala des yaa nga ca àndante ko waa comité national de gestion des courses hippiques tey ñu war a daw li nga xamante ne mooy sunu 4e journée fii ci hippodrome El Hadji Ndama Cor Diop waaye xam ngeen ni émission jaabal chaque dimanche ak ni mu ko daan defee rek ma àndante ko Babacar Man waaye ma àndante ko sama ñaari consultant yi nga xamante ni ñoom wax naa leen samay doomi nday leen du sax samay consultant kenn ki di Las Palmas ku ko xam Las Palmas moom xam ko ni ci fas le jeune reporter waaye maa ngi taxaw sama xarit ki di sama ndeyjoor Cheikh Wade tey ñu ñëw fii ci hippodrome El Hadji Ndama Cor Diop Las Palmas nuyu naa la tey ñu ngi ci hippodrome El Hadji Ndama Cor Diop ci 4e journée bi nga xamante ni ñoo ngi ko fay amal ñu ngi di takk li nga xamante ni mooy plus de 3 ans Las Palmas. jërëjëf Koso Peex comme ni nga ko waxee rek ñu nuyuwaat mbokk amateurs yi ak propriétaires rek jockey yi mais ñu ngi si li nga xamante ni mooy 4e journée nekk si plus de 3 ans yi ñu nekk li nga xam ne mooy 20 partants ñu war a daw distance 1650 mètres numéro 1 moo nekk Ramadan 5 numéro 2 moo nekk Mama Diop 2 numéro 3 nekk Talibé Jaksaw 2 numéro 4 nekk Rajab Junior numéro 5 nekk Betina numéro 6 Vedani numéro 7 Tarnawa numéro 8 Fidèle numéro 9 Damel Dagu Demba numéro 10 Masalla 6 numéro 11 Yegul Bour numéro 12 Mami Dabo numéro 13 Nafi numéro 14 Mamou Kor numéro 15 Dundu numéro 16 Mama Diop 1 numéro 17 Linguère Ngone Dieye numéro 18 Ndiap numéro 19 Xarit Enfin numéro 20 nekk Malick la boss bu Omar Bawo Senior Koso Peex ñu nekk li nga xam ne mooy 20 partants waaye fas yaa ngi noonu ci piste bi war a dem ci départ bi Koso Peex. jërëjëf Las Palmas fas yaa ngi noonu ci piste bi war a dem ci départ bi Cheikh Wade lan ngay nuyoo balaa fas yi dem ci départ bi les plus de 3 ans. jërëjëf Koso Peex maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu Las Palmas di nuyu képp koo xamante ne si amateur nga di nuyu Marle Pro comme ni nga ko waxee rek 5 catégories la ñoo war a daw première course bi fii si hippodrome El Hadji Ndama Cor Diop di wax ni rek fii lay xewee si jaabal lépp loo leen bëgg lépp loo leen gis lu leer rek fii lay xewee si émission jaabal ak Marle Pro Koso Peex. jërëjëf Cheikh Wade waaye ñu ngi noonu di takk li nga xamante mooy les plus de 3 ans Las Palmas tey bëgg naa nga ñëwal ma ci li nga xamante ne mooy parmi ces 3 ans yi ndax 3 ans yi ma gis nekk nañ 3 ans yoo xam si ku nekk mën naa raw sa morom Las Palmas. jërëjëf Koso comme ni nga ko waxee noonu rek day nekk rawante boo xamante ni rawante bu am solo lay doon nekk rawante boo xam ne rawante bu neex lay doon numéro 14 moo ni romb noonu nekk Mamou Kor moom bi mu fiy mujj moo rawoon dafa génnoon ba teer ci les jamais gagnants yi wante nee naa la tey jii ki nga xamante ni moo leen rawoon dimanche passé muy Yegul Bour Mama Dieye war ko ñëwaat na nga xamante ni moo moon 2e muy Linguère Ngone Dieye dañoo gis ni tey dafa changé jockey l'international moo Ndiaye Gadiaga moo ko war ñu nekk 20 partants yoo xamante ni fas yi mën a raw seen morom bari nan Rajab Junior daaw pour les 2 ans la woon ren muy def 3 ans yi moom tamit rawoon na dafa def si course de rentrée ñu koy jàppal idée mu nekk fas woo xamante ni mën naa raw tamit course bi waaye daal Koso nekk na rawante boo xam ne rawante bu neex la Koso Peex. rawante bu neex la wax nga ko ci diggante Rajab Junior fas la boo xam ne fas fu mën a daw la gis nañ fi réalisation yi mu def bi muy daw plus de 2 ans Fallou Diop nag moo ko war jockey principal waaye wax nga ni Linguère Fatim Bey le grand jockey ki nga xamante ne mooy Modou Ndiaye Gadiaga moo ko war borom vainqueur grand prix de la renaissance africaine fii borom vainqueur grand prix keneen Modou Ndiaye Gadiaga ci nga waram fas wu mu raw war nañ koo mën a bàyyi xel ñu ngi noonu di dem ci li nga xamante ne mooy box yi fas yaa ngi noonu di dem ci box yi waaye gis nga mu nekk ñu nekk 20 partants ñu nekk 20 partants war a daw kon loolu mu nekk loo xamante ni Cheikh Wade loo am solo la tey yaa ngi ne gis nga fas yi nga xamante ni ñoo plus de 3 ans dem ca box ba. léegi mu rafet de jekk na ñoom ñëpp jóg nañu wante Betina moo maal ñoom ñëpp jógandoo nañu ki nga xamante ni moo ñëw si kanam je passe bien moom mooy Dundu moo génn 2e position Yegul Bour 3e position xarit bu Omar Bawo Junior moo fa ne
wante nga xam ne Rajab Junior ñëw na Talibé Diack Saw ñëw na ràmmuñee lañ def rek def njiitum golo wante ba léegi dund moo génn ko sa peex. Las Palmas dund moo ñëw ci kanam ba léegi en deuxième position Talibé Diack Saw en troisième position gis naa fa su mel ni yëgul buur moo ngi noonu di nekk en troisième position waaye en deuxième position Talibé Diack Saw dund bu écrit réew ni génn na ci kanam. dund moo génn ba léegi waaye Talibé Diack Saw moo ne en deuxième position gaa yaa ngi noonu def benn bolok di ramu di ñëw toll ci tournal 200 mètres bi waaye ba tey dund moo ne ci kanam côté peex. dund moo nekk ci kanam ba léegi waaye gis naa yëgul buur ñëw na ci kaw dund waaye gis naa en troisième position Rajab Junior mi ngi noonu ñëw ci kanam ba léegi ci en troisième position. jërëjëf ko sa peex dund moo génn waaye yëgul buur dafa ñëw ni ko nañ dem troisième position Mama Diop 2 moo fa nekk wante nga xam ne mooy Linguère Ngoné Dieye mu ngi ci biir groupe bi di jàpp xarit mu ngi jàpp Rajab Junior mu ngi jàpp Betina moo jiital fasi wante ba léegi dund moo génn doomu Kena Koros la par ken d'argent ken d'or ken mar kalamun sedan na wante yëgul buur génn na Mamad Dieye moo ko war doomu Kéba Dieye animateur la joxe na ñaari longueur dawal nañu ki nga xamante ne si moom mooy façon noonu nga xamante ni mooy Linguère Ngoné Dieye dawal nañu Rajab Junior wante ba léegi yëgul buur moo génn ko sa peex. yëgul buur ba léegi mi ngi ci kanam waxoon nga ko sànq yëgul buur nga noonu nekk ci kanam en deuxième position. Kasak Rose Blanc moo fa nekk waaye ba léegi Fidèle moo nekk ci en deuxième position waaye ba léegi yëgul buur mi ngi ci kanam. yëgul buur moo génn côté peex moo nekk première position doomu Daram Sarr la waaye ki nga xamante ne si moo nekk deuxième position ci diggante ki nga xamante ne si ba tey yëgul buur moo génn ba léegi moo nekk en première position ñu ngi leen di teg. yëgul buur moo nekk ci kanam yëgul buur en deuxième position Linguère Ngoné Dieye en deuxième position Linguère Ngoné Dieye yëgul bee mi ngi noonu di ñëw waaye yëgul buur bi Gora Thiam mi ngi noonu di ñëw. la ilaha illallah yëgul buur arrivé bi tey métti na Mamad Dieye nee na noppi leen 2 minutes 20 la ko def deuxième bi ki nga xamante ni mooy Linguère Ngoné Dieye troisième numéro 6 moo nekk Vedani. ko sa peex daw nañu ba tee yëgul buur confirmé na mu mel ni Gora Thiam moo ko indi bu as 221 di def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la ñu di ko félicité waaye Mamad Dieye nee na nañ toog Mamad Dieye nee na nañ noppi Mamad Dieye nee na waxoon na leen ko nee naa la tey jii daw nañu ba tee yëgul buur raw na première ñu di félicité ki nga xamante ni moom mooy Sidy Ndaw Mamad Dieye moom la leen wan noonu mu ngi wax ak waa tribune bi rek xam naa kontaan na waaye kii di Maxtum tamit ñoom ñëpp ñu ngi leen di félicité côté bi. waaw ñu ngi koy félicité bu baax Sidy Ndaw ci ndam li nga xam si Mamad Dieye soog expérimenté la Mamad Dieye war nañ ko mën a bàyyi xel ci course ndax fas yu mu yor même bu bonee sax dina indi fas ba fas yu am dara. waaw ko wax Mamad Dieye fas yu mu yor fas yu mën a daw lay doon. dégg nga mun daa ñax mu nekk loo xam lu am solo la ñu ngi noonu waa écrit Sidy Ndaw nan leen bàyyi xel nag ci course. te koso di nga sa xamul barki démb dama demoon Ngunjaan bi ma ñëwee ba kër ma daaru di jéggi doon bi ak sama mbodo rek gis Mamar mu ànd ak jabar ji ndeysaan ma pare na ba mu jekk ni ko dimanche da nga aldu café waa écrit réuni bu dimanche am naa yaakaar njàpp la de mu ni ma bu dimanche distance laa leen di jox te tey noonu la ko waxee noonu la ko defee te noonu la ko waxee noonu la ko defee mu nekk lu am solo. kooku mooy Mamad Dieye moo raw ci ki moo di yëgul buur def comme la fois passée Mamad Dieye jockey bu mag la doonul jockey bu ndaw jockey bu mag la doonul jockey bu ndaw lay def. Bàcci Diop moom Diané moom na koy moom Mawlud Bàcci Diop a xam fas bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yaa kam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaan